إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله يا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الخلق الله li gaay neen li yàlla bind yëpp yonent yàlla Muhammad a gën ande jërëjëf Cheikh Moussa li soxna si di wax ne nee leen jërëjëf Cheikh Moussa jërëjëf Cheikh Moussa Seye Ñambe borom daaru jërëjëf Cheikh Moussa Seye Ñambe borom daaru cey Cheikh Moussa cey Cheikh Moussa cey Cheikh Moussa est-ce que Cheikh Moussa su ko defee xayrul xalqulaahi lu yàlla bind Muhammad a gën sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind lépp tamit waaye saa borom moo ko teral tamit mu nekk benn jaam bu juddoo Màkka ci ñaari waajur saa borom baaxe ko ay mbiram nit ñi doon ko xaar ba am na soxna soo xam ne ñu ngi koy wax soxna Xadijatu mas na dem benn bés gént benn gént wax ko benn làbbe daf ko wax ne bu dee li ngay wax dëgg la ci yow li nga gis dëgg la yonent bii ñëw sa boroom kër lay doon kon kooku yàlla moo baaxal ay mbiram lu jiitu muy ruuxam di gën a si àdduna ñu di ko xaar ku yàlla ma sa yónni Adama ba ci yonent yàlla ba ci moom yonent yàlla Isa ibnu Maryam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la joxoon ay mbóotam moo la abaloon ay secret moo la abaloon ay matuwaayam moo la abaloon ay jumtukaayam yi mu doon liggéeyee yi nga doon liggéeyee kon nag ku mel noonu koo sant koo tàntal baax na te alxuraan nee na instant mi mujj sax nee na bësam sama bésub juddu bu jotee na ngeen ko màggal alxuraan wax na ko kon rawatina kooku xam ne suñu jëmm yi sax suñu jëmm yi ñuy dem jëmm jool si gis muy dem turam lañ la bindee muy miim xaanam dellu miim dell moo tax kooku ku koy jéem a caricature xamoo dangaa xamut ku koy jéem a caricature xam man ni ñu koy waxee xamoo dangaa déggul ndax yow ki ngay tooñ xamoo ko sa jëmm jooju sa bopp bi ak sa dënn bi sa turam lañ la binde miim xaa miim deel bopp bi miim dënn beeg ndodd gi xaa dem dellu ndigg li miim tànk yi dell nga da nga koy karikaat rek koy waxal man a ñàkk a xam bon na moo tax ñi xam waa ji dafa wax ne ndax ki xam dina wax ak ki xamut mën na ko déedéet ndax gumba dina xuloog njaacaar dina xuloog jumum na ko déedéet bu ñu xuloo ku tooñ njaacaar ñu ëpp ci nit ñi nag fi ñu toll nii liy waral mbir yi mooy dañuy xuloo di xeex li ko waral nag ak ka werante te amuñu xam-xam boobu nag xam na jaam bu ko am
dimension dafay toll ci fa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolloon ba xawma la caricaturé mais lu ëpp lool daa lañ ko def ci jamonoy dundam waaye léegi un deux ñu génn jaasi un deux ñu ne nañu déedéet yonent boobu da doon jéllale di jéggale di jàllale ana lan moo ko mayoon loolu saa waa ji xëyoon na réere yàlla di xalaat di fikra dugg ci àll bi di xalaat di fikra ci boroomam ñooñu saa boroom moo leen di branché loolu ndax li ma la wax rek biddéew la boo xam ne jiitu na fi sax Jibril yàgg fi kooku alxuraan bii xam ne kenn bëna see dindi virgule mi ngi wàcc ci moom si saahir ak ci baatin ñi ngay dégg ñépp ci ronam ginnaawam ak kalanam ci ronam lañu naane moo tax mu ne mooy imaamul mursalina wa xaatimatul nabiyina waaye mooy seydil awalina wa seydil aaxirin kooku beneen mbir la naar ba ca Màkka lay wax nag na leer dafa xëy bëgg yàlla bëgg gu toll ni def itte bu toll ni di dugg ci àll bi di xalaat dugg ci àll bi ni ko maam doon defee yonente yàlla Ibrahima ni ko yonente yàlla Musaa doon defee ba ne yàlla dama laa bëgg a gis nitu yàlla yi du ñu noppi jamono ju nekk ñuy fikra ci mbaaxu yàlla su leen ko yàlla yooree ci ndimbalu yàlla ak mbaaxam ñu koy yëg xam ne am na lu am loolu nag fa ësal la moo tax ma ne mbir mu doy waar bu jotee rek fekk mi ngi woon sa biir làqatu bu jotee rek nga commencé okkatu ñu ne waa kii moom feebar bi kañ la ko dal ñu ne moom feebar bi dañ koy soog a détecté moom feebar bi yàggoon na ci moom bi da doon nelaw noonu loolu la nëbbootu mel Cheikh Moussa nee na bi ma nekk tout tànk la ñu xar sama loxo def ci légion d'honneur tampon légion d'honneur loolu beneen mbir la mu ne li ma leen mën a wax si saayir laa mën a wax waaye am na loo xam ne kenn du ko wax ñooñu ay tànneef lañ ku yàlla bind Mamadou gën itte bi mu def ba tey nga mën a téye jaam gindi ko ci laa ilaha illa allahu mu jàkkaarloog moom muhammad rasulullah mu jàkkaarloog moom loolu sëñ Tuubaa ko fi def koo fi indi kenn gindeewul feneen sul ci baat boobu te moo ko fi teg kon itte bi mu def fekkoon na ay jaam di ko def waaye bi mu ñëwee nag dafa mottali ñu ne ko yaa ñëw mottali jukko yi rafet yi waaye Ibrahima defoon na ko xëy na ana yàlla di ko seet Moussa defoon na ko xëy na ana yàlla di ko seet moom tim tuwaar fa kàlla noonu la mës a tëddee ndax mbir bu nekkee ci yow koo gis muy dem tuwaar fa kàlla mat na mais lu mën a doon rek xam-xam bu mën a doon rek da nga koy yee gis nga mécanique bi ngay wax tailleur gi mi ngi ci yow doomu aadama yàlla def ko def mu mat ni ma nga waxee Mohamed mooy ki mat si saayir waaye mooy ki mat ci baatin loolu lay tekki ki mat lépp ngi ci yow waaye dañ la ko dañ lay yeer dañ lay fàttali rek moo tax mu def itte ku def itte rek fàttaliku mais jaam yi defuñu itte nag jamono bi ñu toll nii dañ fay fekk téere yi rek jàng rek fekk fi julli yeeg wooree kii rek def rek toog feneen ko laay lu am ñu ne nangam seen xel yi jëfandewuñ ko ba pare bëgg a weddi xam-xam bii xam ne moo tax yonent bi kawe ba képp koo xam ne ñëwati nga ginnaawam jaar fa mu jaar ala kulli alin boo dee gor di nga ko sant di nga ko gërëm di nga yëkkati kalimaam bii waaye nag jaar lu ko ci turam wii fësal ko ci ndax ci ngay fëgge bépp bunt boo xam ne mooy bunt yonent yi waaye bépp bunt moo xam ne mooy buntu wàllu yi ndax ginnaaw moom juróom-benn weer la Seydina Alioune wax li mu wax mu ne kon nag su ma dee néegu xam-xam Alioune mooy kii mu ubbi buntu bi wilaaya te loolu moo rogalaat
kon moom rek la ñuy fëgg amul keneen góor yàlla yi masu ñoo noppi di fikra di xalaat ci yàlla ñu yàlla baaxee di xalaat ci yàlla di xalaat ci yàlla di xaatir ci yàlla di xaatir ci yàlla di xaatir ci yàlla di xaatir ci yàlla ba xëy benn bés ndeysaan am lu ko feeñu mu ñëw ne Xadija nag ñu ngi koy bàyyi xel ne ko am na lu ma gis mu ne ko loo gis moo ko lim gis Xadija ne ko xaaral ma dindi sama musóor gi ni ñu ko waxee dégg naa nag am Ahmed Khalifa Niass nee na bu doon malaaka du gis musóor jigéen bu Sénégal jigéen du fi dee ndax benn jigéen du fi musóoru kon te malaaka yi bu lay jël si fekk nga musóoru woo du la jël si la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah